kon moo lay wan ni xam nga liñ doon wax du dëgg léegi li ci nekk mooy ñoom buñ bëggoon génn ci loolu lépp stratégie buñ mënoon teg Sénégalais yi jéggal leen ko mooy ñu teg lu concret te dañ leen ko waxoon tolérance élégance après liggéey bi mooy lan seen leader bi nga xam moom la ñëpp bëgg man de barki yàlla bu Sonko woote woon ci àll teg lu concret ma fekki ci jamono jooju parce que dama naan kii kat kon ndekete li mu doon xeex ak maanaam li mu radicaloon li mu doon wax li mu dem ba benn instant sóoraale wul sax xale yi nga xam ñooñu doon ay chair à canon ndekete lii la ñu bëggaloon day positif quoi day concret te ñi dee sax duñ ko jëppi mais defu ko bi mu ñëwee léegi lan lay wane bëgg àddina. pourtant mu ngi ci de parce que moom dafa wax carrément que ni am na moom foo xam ne si ni fa la mën a yam le reste c'est le président de la république moo mën a jël les dernières décisions. voilà moom aussi gis nañu li nga xam si ni mu ngi koy def toujours tamit bu génnee dina bàyyi xel ñi nga xam si ni ñoo di martyrs yi ak ñi nga xam si ni am nañ ci ay jafe-jafe. fan la mën a yam mu ne. maanaam moom wax li nga xam ne si ni ak def li nga xam ne si ni tey voilà parce que dernier décret bi maanaam signature wala loo xam si ni day dem directement ci justice wala yeneen ak yeneen c'est le président qui a le prérogative pour def ko moom dafa am foo xam si ni la limitam yam ñoom xeexuñoo ak Macky Sall am ay soutien ba Macky Sall renoncé 3e candidature ba mu jëleen def candidat ñu jël réew tey Sonko loolu lay jéem a wax parce que man nee naa leen première mi-temps bi moo ko joué parce que 5 ans la 2 ans et demi yëpp moom moo daanaka moo doon président moo doon def lu ko neex bu ñu jëlee décret sax au contraire moom li muy wax bu président jëlee décret moom mooy taxaw opposé wu léegi tey kan moom assemblée nationale bi ñuy dem élection ci ban tour lañ demee Pastef voilà ku moom député yi Pastef kan mooy leaderu Pastef Ousmane Sonko loi d'amnistie bi lu ko tey génnee pour les martyrs lu ko tey parce que dañoo defal daal affaire bi du crime de sang kese affaire bi du crime de sang kese affaire bi dafa am ay dégâts yu bari yu ci am appel à l'insurrection mortal combat maanaam dossier boobu dossier criminel la yaa ngi dégg dañ war a yëkkati la loi d'amnistie pour rendre justice pour les martyrs parce que martyrs yooyu ak maanaam les victimes yamul ci ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk Pastef kese n'est-ce pas donc man pour man li ñu waroon def mooy yëkkati la loi d'amnistie te Ousmane mënoon na ko léegi bu fekkee ni day àgg foo xam ne xëy na dañ koy promulguer pour loi bi mën a valable Diomaye bañ ñu employer les mêmes méthodes yiñ jëloon ci Macky Sall boobaa man dama leen di jàppale tafa dama naan ñi ils sont animés de bonne foi APR da leen di jàppale PDS da leen di jàppale réew mi da leen di jàppale parce que dañ naan ñii kat am nañ intention pour jëlee fi loi d'amnistie am nañ intention def justice ils sont de bonne foi mais yéen ñëpp xam ngeen ni Ousmane day tappale rek te taxaw na fii élection mu arrangé ko mu ne moom moo yilif le procureur lu mu ko sant lay def c'est que yooyu buñ ñu ci dugal gis nga gars yi xam nga ci lan lañ jëm non pas le procureur mais le ministre de la justice parce que autorité politique la pas autorité pourquoi mu doon wax Macky Sall ne da daan dugal loxoom ci justice bi te pourtant Macky Sall ci procureur rek la daan yam ministre am procureur la daan waxal Macky moo fi toog ni non defal na yoo xam maa si teg coon ci non dossier yooyu ba léegi ñu ngi ci teg coon rapport IGE ba léegi génnul mais Sonko moom lay réclamer non defal ndànk rek Sonko da ko yéex a réclamer Sonko daa dem ba maanaam dafa dem ba nekk dos au mur bëgg jël affaire yi xëpp ko Diomaye bi ñuy soogay ñëw au pouvoir yooyu moo doon les dossiers essentiels yi ñu war a teg te dinaa leen ci jox dara gis nga bi ñuy def li nga Ngagne Demba Touré ku mu gën a àndal Sonko wala Diomaye laajal caat mii di wax ñoom bi ñu demee ci assise de la justice commission justice ñoom kii lañ nekkoon nu mu tudd maanaam commission les libertés quoi maanaam justice en quelque voilà mais biñ indee l'article 80 Ngagne Demba Touré dafa ni lii kenn du ko fi débat bokkul ci sujet bi kan moo doon wax naan hérésie judiciaire la du Sonko Ngagne bu fa toogee ku mu fa toogal jeex na c'est que buñ dox suñu maaye ba tey jii nii gis nga dama seetaan démb benn extrait bu graaw xalaat TV ñu teg ko ci benn femme boo xam ni nee na mooy xawma jigéenu kii yooyu daal ci sàmm jikko yi la bokk femme bi mais femme yooyu ñoo fi dem ci Almalick Ndiaye ci affaire homosexualité bi mu ne leen il faut que ñu laaj Ousmane Sonko ñu ñëw sénégalais yëpp tiiñal leen ne leen yéen a fi doon xeex Macky Sall yaa ngi dégg ñoom ñëpp ñu ne pat di lay naan dañ leen di may temps parce que paa yi sax génnoon nañu wax que ni ay dafa ni leen ñu ngi ciy waxtaan te dinañ leen revenir xam nga li ma la ñooñu doon wax loolu góor jigéen ñëw fii ba immeuble daanu mu doon loo xam ne nii lu symbolique la
Karim Xurum Xaq ak waa kii woote fi manifestation de kenn gisu leen fa te ñu ngi ko wootee foofu si wetu fañ nekkoon juma mosquée inachevé kenn gisu leen sàmm jikko yi yaa ngi dégg wax bi parce que lan dañ bañoon mettre mal à l'aise le gouvernement bi ku ko jiite Ousmane Sonko tey Ousmane Sonko commencé na ñuy gis ni commencé na am problème ak Diomaye gis naa ko mu génn di diaboliser les deux dames de Diomaye comme quoi que ni li ñu bëgg a def bu dee ñu ngi koy xalaat nañ ci dellu ginnaaw kenn du leen ci bàyyi nañ xeexee woon Macky Sall lañ leen di waaw mooy fondation yi nga xamante ne moo ngi am nee nañu Marième Faye Sall fondation yi nga xamante ne amoon na ko presque gisuñu njëriñ bi loolu moo waral muy alerter les deux dames ñoom d'après eux moom lan la tuddee njëriñ da nga ma koy laajal nu mu tuddee njëriñ bi ba pare après mu ñëw ndax njëriñ loolu am nañu ko doon gis dama xam leen mooy sénégalais yi nga xam ne ay sénégalais lambda yoo xam daan nañ am jafe-jafe fondation bi jël leen en charge jox leen ceeb jox leen dund jox leen nangam di leen jàppale ci dépense quotidienne n'est-ce pas gis nga nañ bàyyi caaxaan gis nga fondation bi bu doon tey Sonko fa nekk jabaram nekk fa doo dégg ñoom ñu wax ko xam nga kañ lañ koy wax bu ñu demee ba nekk en contradiction ak Sonko nañ arrêté naafeq bi ñuy def ci réew mi ñii ay naafeq lañ duñu ay nitu diine c'est une réalité gis nga ban chaîne la ko defee chaîne propagande Ousmane Sonko parce que Xalaat TV nan la mën a doonee chaîne boo xam ne tey Sénégal dafiy émettre ci ñu doon wane nan la ñuy defee cocktail Molotov suñu gendarmerie ñaata la police bi effectif bi ñaata la nan lañ leen di contrecarrer pour rëppeel réew mi ñooñu war nañ ñëw ñoom valable ci kaw chaîne Bougane Gueye Dany bi nga xam ne bi Sonko mënulee dem 31 décembre 2STV Bougane ko ubbil télé mu ñëw def fa 31 décembre il faut que ñu cohérent gars yi nañu régler nañu buñ ñu fontoo gis nga c'est soi-disant nitu diine yooyu toog fii di wax ñi ci bëri ay naafeq lañ xam nga luy naafeq ngay xeex benn mbir beneen état ñëw de def même mbir mi te li ci gën a grave xam nga man dama wax sax l'affaire des homosexuels mais Ousmane bi mu toogee moom moo fi dalal Mélenchon mooy kan Mélenchon mooy kan Mélenchon c'est un opposant français moom loolu lay xeex presque de kan moo tax ñu légaliser góor jigéen en France Mélenchon moo ko avoué boppam fii ci université bi mu fi ñëwee da nga dégg ñooñ doon xas Macky Sall naan ko Barack Obama daa ñëw nga naan ko pareegu kee dafa ni ko c'est toléré xam nga c'est des exemples yu ñuy indi yoo xam ni dama lay wan diabolisation bi fan la jëm dañu nekk les mêmes stratégies yi ñu doon utiliser au temps de Macky lañ bëgg utiliser ci kaw Bassirou Diomaye Faye loolu il faut que sénégalais yi yeewu ci du jàll naa fekk yépp la suñu borom di weer du jàll lépp lu ñu def bay jéem a fen di ko jéem a dugal ci bopp askan wi dinañ ko dindi ba mu set teg ko ci biti parce que mënoo démb mais xool leen moment bi ñu génn mooy moment bi Sonko am ak problème ak Diomaye ñu naan Diomaye dafa trahir di ngeen dégg léegi ñu ne leen Diomaye franc-maçon la di ngeen dégg loolu mais yenn yi tamit buñ ko déggee dañuy jàpp ni parce que ñu fare ak Ousmane Sonko dañuy wax ni moom ci xeex bi mu nekkoon fa la nekk mais Diomaye moom mooy opposé wu d'une part ci yenn yi nga xam ne ban xeex la Ousmane nekkoon nekk justice bi déjà bokk na ci martyr yi ak yeneen mais Diomaye si boppam bon à la fin comprendre ñu ba xam moom it dafa mujjee ànd ak ñi nga xam si ñoo fi nekkoon ou pas tey mën nañu wax ne loolu moo indi coow li def leen ndànk loolu indiwul coow li loolu lañu wax de loolu indiwul coow li li ko indi ñun ñëpp ko gis bi Ousmane di jëfaru rabat d'arrêt bi la nan lay doonee candidat moo indi coow li ba pare moom mais foofu nan la mën a indee coow li Fallou Ousmane si boppam taxaw na devant tout le monde mu ne leen man élection bu fi amati bu ma bokkul man la neex élection yi passé dafa ni woon dina bokk par A ou B bokk na président la bokkul mais législative bokk na élection locale bokk na législative lu tax mu bokk kan moo waroon def opposition bi ministre de l'Intérieur lu tax defu ko présidentielle kan moo lay tee nga bokk ak ñan ñooy opposé wu du moom kese les candidats dañ ci am mandat contexte yi bokkuñu contexte yi bokkuñu Karim Wade mais loolu kenn waxatu ko sax parce que bu fekkee amnistie bi effacé na rapport boobu donc Sonko est bel et bien éligible les faits politiques yi ko opposé woon avec Mame Mbaye Niang c'était avant parce waaw que man avant déglu avant naa kii bi Daouda Mine wax ci carrément ne rabat d'arrêt bi c'était avant lañ ko en dugaloon janvier bi mu génnee nag 2024 dafa tombé affaire yi jàll ba pare ñu doog am koy wax avant kañ la génn avant kañ lañ ko dugaloon Avant les élection législative avant les élections léegi lu mu non defal ndànk rabat d'arrêt bi lan la
lan la bokk ak élection législative yi. Non, man da ngeen c'est-à-dire- jaxase ngeen ma quoi. c'est-à-dire bi nga xamee ni si ni rabat d'arrêt bi génn na. xam nga yow sànq yaa ngi wax pourquoi le rabat d'arrêt n'est-ce pas. waaw moo tax ma ne la rabat d'arrêt bi peut-être biñ ko dugalee c'était avant les élections législatives. non defal ndànk ba amul rapport li may wax amul rapport. allez-y. voilà man li ma bëgg wax mooy loi d'amnistie bi laay wax. oui. yow nga indil ma ne ma day éligible dina doon candidat parce que doonoon na ko. waaw yaa ngi mais moom comprendre moo ko wax quoi. ma ni la doonoon na ko. Ouais. ba mu koy doon ñi waroon def recours bi ñoo ko deful moo tax mu doon ko mooy élection législative. loolu bokkul ak rabat d'arrêt bi ak loi d'amnistie. bokkul dama yaakaaroon sax da nga ni daaw de dafa ni rabat d'arrêt bi dugaloon nañ ko avant. si loolu la daaw de min wax. non defal naa avant la loi d'amnistie. avant la loi d'amnistie la wax. non non. déedéet après loolu avant mënul- les loolu élections législatives. lañ wax loolu mënul nekk parce que rabat d'arrêt après loi d'amnistie lañ koy xam nga dañ ko ne dugal. xam nga dañ ko ne. Ouais. dañ ko ne daaw de min dañ ko posé question ne ko bu fekkee loi d'amnistie bi dafa effacer fait politique yooyu yëpp. Ouais. pourquoi Ousmane Sonko dugal rabat d'arrêt bi.